ودود كلي أبدا بالود ودامني أثر الوقت ودود كلي أبدا بالود ودامني أثر الوقت. asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaar fukki fan ak ñett ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo ñaanuk bis bi yow sunu borom yàlla na nga nu defal tuyaaba àdduna ak alaaxira te musal nu ci mbugalum sawara rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba annaar. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla ak i malaakaam ak ñooñ asamaan ak suuf ba ci yamb wi nekk ci mpaxam ak jën wi nekk ci géej dañuy ñaanal kiy xamal nit ñi aw yiw. xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu wa ahla alsamawati wal ard xatta annamlata fi juxriha wa xatta alxuuta la yusalluuna ala muallimi nnaasi alxayr rawahu at-Tirmidi. لمن ما للأسى كالكدي مدسلا